Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. wa ala alihi wa ashabihi ajmahin. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen ko baal di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. di del ci waa rek ci waxtaan wi nga xam ne baaxoon nañu ko def bis bu nekk ci waxtu wi tey mu nekk sunu 7e numéro ñaaxante bokki julliti rek ci jaamu yàlla gu am solo gii nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo nu ko sant mu nekk koor nag ni ko sunu borom subhanahu wa taala waxe dafay jegeel jaam bi boromam, dafay taxit borom bi di am ñeewante ci jaamam bi, waaye dafay lakkit bàkkaar comme ni nga gisee safara di ko lakkee vittin wala lu ko gën a gaaw. mu nekk occasion boo xam ne ci jullit ñi sunu borom subhanahu wa taala moo leen ko jox ngir ñu rectifier wala ñu corriger bépp njuumte goo xam ne dana leen ci seen dund. koor nag nekk loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne jaamu yàlla gu nekk mun naa am bu ëllëgee bu ko yàllay fay am kum ko wakiil. ba mu des koor nee na koor maa koy fayal suma bopp suma diggante la ak jaam bi nga xam ne am na gëm gu toll ni gëm ma ba nangoo woor. mu mel ni jàmm la goo xam ne gu sakkari la. mën nañuy seede ne képp koo xam ne yaa ngi koy def mën nañ day seedal gëm yàlla, ndax yaakaar naa ne nit mën naa jàpp ne woor na dugg ci ab ruq wéet naan ndox wala mu lekk ñam wala mu bànneexu ci bakkanam loo xam ne dañ koy tere ci koor. waaye jaam bi nga xam ne wuus na yooyu yëpp. Vous écoutez Kaymoor TV. ba defut ci benn mën nañ koy seedeel ne jaam la bu gëm yàlla. kon koor dina tax jaam bi jege boromam subhanahu wa taala comme ni sunu borom subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran nee na ko izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i izaa da'aani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. uhilla lakum laylatu siyaam rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. sunu borom subhanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu la jaam ñi laajee sa borom fu mu ñu féetee di gën a gàtt rek ne leen ku leen jege la, moo leen gën a jege seen bu mu xol. kon tabaarakallaahu mu leen di déglu it jamono bu nekk pour xam seen soxla. képp koo xam ne wax nga ko soxla
moom borom bi subhanahu wa taala dana ko faj, dana leen nangul it seen ñaan ci lépp loo xam ne ñaan ngeen ko ko. mu mel ni aaya bi bokkoon na ci suratu siyaatu siyaam comme niñ ko waxee, bàyyi lekk ak naan, bàyyi bànneexu ci bëccëgu koor. nga déglu nag li ñu jàng léegi, mu mel ni dañ ne uhilla lakum laylata siyaam rafasu ila nisaikum. kon li ñu interdit woon ci bëccëgu koor muy bànneexu ci jigéen ñi, xaj na loola amoon na bu njëkk, waaye loola dañ koo folli wuutalee ko jamono bii ngay bàyyi lekk bàyyi naan, ci ngay bàyyi bànneexu ci jigéen ñi. waaye jamono bi nga xam ne autorisé nañ la nga lekk ak naan it, autorisé nañ la bànneexu ci sa soxna, ndax yàlla nee na uhilla lakum laylata siyaam rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum, yéen góor ñi, wa antum libaasun lahunna, ñoom jigéen ñi. góor mooy pilisu jigéen, waaye jigéen mooy góor. kon pilis la ak moyen Kaymoor TV ci ñaari way dencante. pilis ak moyen nag fekk amul rek, kon mel na ni courant du am wala contact du am. hunna yéen góor ñi libaasun lakum, yéenay suturaay jigéen ñi, wa antum libaasun lahunna, ñoom góor jigéen ñi it ñooy seen sutura yéen góor ñi. halima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum. kon mu mel ni tere gi ñu ko tere woon am na ñu ko daan def. yàlla ne xam naa lépp li ngeen daan def, waxu leen ko nii ngeen ko waxee tey ma xamee ko nun laa ko xamee woon démb waaye tuub ngeen, tuub leen, yàlla jéggal leen. désormais bu ngeen tuubee tey, fal aan bashiruhunna, tey jii nag autorisation am na, bànneexu leen ci jigéen ñi. saa bu ngeen naanee ndox wala ngeen lekk ñam, mooy bu jant sooy ba fajar de xar. kon mbokki jullit yi ñu ngi dellu balu ak bokk dooni soxla yëpp, borom xam-xam yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom it ñu ñaanal nu ko. di sàkku itam rek ci mbooloo mi, képp koo xam ne yaa ngi déglu suñuy kàddu, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii nga xam ne mooy TV commune Kaymoor, muy télé boo xam ne chaîne boo xam ne dañ koy créer pour commune Kaymoor. kon jàppale leen rek mooy abonné fa, dooleel leen. ñu ngi leen di ñaanal yàlla, di ko sàkk ci ñoom yàlla barke liggéey yëpp. ñu ngi leen di balu àq leen ko baal, di gërëm rek ni ñu ko waxee sëñ Malick Mbow ak mboolem ñoo xam ne ñu ngi koy jàppale. ñaanal leen yàlla mu def leen mag te barkel leen, barkel seen mboolem yëngu bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.